لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina mawlana rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi umanau dahwatihi wa qadatu alwiyatihi ridwanullahi alayhim ajmaina ya aimata cheikh yahduri lana bi hadha almahdari waltatufi bi natharatin tati lana bi zafar. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ruuxul Adab TV ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal tawfiq ak taysiir ak sutura sa dàkk di ko sàkku ci yéen yàlla mi borom te kum ko defal nga am ko yàlla ñu ko boole su ko defee ñu ngi jël na bég ziyaar gépp na di ko teg ci loxo wal oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf ayadahullah wa nasrahu mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne yaa ngi ci kër gi mag gi sell yi bu sell gi ci sang yi góor yi ki jigéen ñi ak fu ñu waay man di dégloo. gannaaw ndokkeel leen nag ndokkeel suñu bopp ndokkeel suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass ci weeru màgg wi nga xam ne daan na ci ndokkeel boppam di wax ni ani andi Ibrahima laha hilaaluhu hilaalun bada linnadirina jamaaluhu nana di ko yéen nag ci baada sifaatul xulqiya li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam leen ni nag ci melokaan yi jikko yonent Yàlla mat alayhi salaatu wasalaam da lii tey kat mu jëriñ ñu. yonent Yàlla alayhi salaatu wassalaam nekk nit koo xam ne kat ku yàlla rafetal ab jikkoom la yàlla sax jikko ja la ko taggee ne wa innaka la ala xuluqin adim bokk na ci nag ay jikkoom sallallahu alayhi wa sallam sifatul adab nekkoon koo xam ne ku am teggin la daan wax sax ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi sama borom yar na ma taa rafetal na sama yar bi de niki noonu ko amul ak tawaadu la ku wàcce woon boppam la te loolu feeñ ci jikkoom ju baax ji léeg-léeg sax ay nit daan leen ko gis daan tiit di lox ngir wegeel ga mu naan awin alayka fa lastu bi malikin innama ana ibnu imraatin min qurayshi takulul qadid mu naan ko dalal man de duma buur man kat doomi benn jigéen laa rek fii ci Quraysh si koo xam ne sax daan na seeñu fii ay yàq ni ki noonu yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam daan na tukki léeg-léeg ànd ak saaba yi waaye mas sa bëgg na koo xam ne daa ko xàmme ci seen biir benn sax àndoon nag saaba yi daal bi demee ba waxtu lekk jot ñu bëgg a préparer loola ci la kenn ci saaba yi ne nag man dëgg-dëgg war na ma nag ma daal di rendi gàtt bi maanaam gàtt bi maa koy rendi kenn ki ne maa koy fees keneen ne man ki nga xam ne maa koy togg ñu daal mat alayhi salaatu wasalaam ne de man maay ki nga xam ne maay dajale matt mi koy togg saabee ni ko déet moom kay ñun kay doy neen la yow kay bul def dara nabi sallallahu alayhi wasallam ne qad alimtu annakum takfuuna nii walakin akrahu an atamayiza alaykum fa inna allaha yakrahu min abdihi an yaraahu mutamayisan ala ashaabihi ma ne xam naa ne kat doy ngeen ma wante kat dama sib rek ñu xàmmee ma ak yéen ndax yàlla kat sib na sib jaamam ñu xàmmee ko ci ay saabaam kon ko amul ak tawaadu la ni ko noonu daan na commencé nit ñi di leen nayu du xaar mukk koo xam ne daa ko nayu déet waaye moom kat bu rombee nit ñi daal leen nayu di leen njëkk a nayu daan wax sax ne afsu salaama baynakum waaye tasaare leen nayu seen biir niki noonu daan na saafaante ak saaba yi te ku ko jox loxo du rocc ab loxo mukk lu ne yow rocc nga sab loxo ci loxo yonent Yàlla alayhi salaatu wassalaam kon kat daan nuyu nit ñi ci cofeel ak ci booyal xarxaramam daan na wax sa ne tabassumu fi waji aqiqa laka sadaqa muuñ ci sa xarxaramu sa mbokk sax dëgg-dëgg loolu sarax la kon kat daana laaj nit ñi seeni axwaal daan leen laaj seeni njaboot daan leen laaj seen ak wér ak seen ak dund ak seeni liggéey te loolu nag mooy muntahal adabi wal muntahal wudd loolu dëgg-dëgg daal mooy doyab teggiin waaye mooy doyab
mbëggeel ak cofeel niki noonu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam daana dem nag ci marché bi daan xenu marchandise am ci loxoom jëlay bagaasam téyel ko boppam te xam nga bari na ci nit ñi sax ñoo xam ne loolu rus nañ ne ak saak sax rus nañ ko téyel seen bopp wax dëgg yàlla waaye yonent Yàlla alayhi salaatu wassalaam di dëgg-dëgg moom moo daan demal boppam ci marché bi ay bagaasam mu ko téyel boppam bokk na ci ay waxam sax mu naan bari'un min al kibri man xamila hajatuhu bi yadihi wa bari'un min al nifaqi man aksara min dikrillah wa bari'un min shuhi man ada zakata maalahu doona wax na dañ na ci rëy koo xam ne daal say soxla yaa ko téyel ca bopp dañ na ci naafeq koo xam ne kat bari nag tudd yàlla dañ na ci ak nay koo xam ne joxe na asakaay alalam niki noonu bokkoon na ci ay melokaanam xëyu képp koo xam ne woo na ko moo xam ko am la wala ku ñàkk la ku ko woo rek daan na la xëyu doon na wax sax ni man du'i walam yulabbi faqad asa abal qasim axraju ahmad fi masnadihi mu ne képp koo xam ne woo neen la kat xëyuwoo dëgg-dëgg mooy nga abal qasim wax ji kat ahmad génne na ko ci imaam ahmad génne na ko ci masnadam kon képp ko waan yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam daan na la xëyu ji léegi nag moom am na ci nit ñi ñoo xam ne daal ñi ni xëyu mooy ñi nga xam ne ñooy borom doole ak ñi riis ñi waaye ñu amul dara ñoom duñ leen xëyu ji te loolu nag maqas kabir rek ci doomu aadama yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam ni ki noonu daan na baal ay tarxiis yenn ci ay tarxiis ci saabaam yi daana nangu ngànt ku ngàntlu man nga jël exemple ci Xaatib ibn Abi Baltaa mi nga xam ne dëgg-dëgg defoon na lu tuddee nag xiyaanatul uzma trahir gu mag te loolu sax ci plan de guerre dañ lay éliminer lay reere dakal yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam pare dem ubbi Màkka Xaatib ibn Abi Baltaa moom ak saaba yi ñu ngi ci Madina mu daal di jël nag benn leetar bind ca leetar ba di xamal waa Xuraysh na leen préparé leen yonent bi kat mu ngi pare dal ci seen kaw jox ko benn jigéen Jibril nag daal di dikk wax ko yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni Sidina Ali keneen ñu daal di dem jëli ko ci ndaw si leetar bi noonu nag yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam daal di laaj nag Xaatib ibn Abi Baltaa na ma Xaatim yow lu la imposé ba nga def lile mu ne ko man daal damaa bëggoon a xaar sama waa kër rek ko noonu damaa bëggoon a xaar sama famille bi ak samay alal tam leer ma ne de yàlla dana la dimbale baal ma yooyu yonent bi yàlla bi indi Yàlla alayhi salaatu wasalaam ne inni saddaqtuhu fa saddiquhu wala taqulu fihi ila xayra yonent bi ne man de dëggal naa li wax ni le yéen itam saaba yi dëggal leen ko te it na bu kenn ci yéen wax ci moom lu baax dëgg-dëgg toggoon na lu rëy waaye xoolal nag njëgal ak yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam dëgg-dëgg moo ko gën a yaatu tey sax de yonent bi ko am coloré la ndax xam ne ni Xaatib ibn Abi Baltaa mii kat fekk woon na xaswatul Badar nekk noonu yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam daana liggéeyal boppam daana liggéeyal fameem waa këram daan na ñëw dàllam yéreem daan na xotteeku mu defal ko boppam ñëwal ko boppam yooyu lay meloon Cheikh al-Islam di wax naan wa yaxdumu li ahlina yaxsifu naxlahu wa yaqtau laxman wa huwa li sawbi yarqaw ni ki noonu yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam dëgg-dëgg daan na lekk ànd ak ki bëkk néegam daan teral gan daan faj soxlay ku néew doole ak ku ñàkk benn buur sax ma su koo dikkal ci buuru Xusaasaana Adi ibn Hatim doon sikk sax ndax yonent bi buur la moom wala ab yonentu la mi ne bi nga xamee ne daje naa yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam ci la ko yonent bi daal di laaj aw turam nag ngir tëral ko sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam invité ko këram
mu ne nag ci yoon bi ñu ngi dem ba ci kanam rek benn jigéen gu màgget daal di taxawloo yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam taxawaay boo xam ne daal bu yàgg la di wax ak moom ci soxlaam. Adi ibn Hatim mu ne ma wax ci sama bopp ne maada bi amri malikin innahu nabi mu ne dëgg-dëgg kii lii du mbiram buur lii kii daal ab yonantu la xam nga buur yeeg président yi nangoon ko leen taxawal ci mbedd mi de leen bëggee taxawal sax yaakaar naa di gaa yi deen la làpp-làpp yu métti métti mu ne dëgg-dëgg kon daal kii du buur kii ab yonantu la mu ne nag bi ma andi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ba daal di dugg këram nag daal ma alayhi salaatu wasalaam daal di yëkkati benn ngegenaay boo xam ne moo nekkoon foofu daal di jox ma ne ma toogal ma ne ko déet yaa war a toog ci mu ne ma déet toog ci mu ne ma daal di toog ci yonent Yàlla ma alayhi salaatu wasalaam moom daal di toog ci kaw suuf si ara ayta ila tawaaduhu ila takrim dëgg-dëgg gisal lii rek ci wàcce boppam gisal lii ci ak teraanga kenn mës sa gis lii de yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana daa'imul fikri mutawaasilul a'daan yahmilu hamma ummatihi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon koo xam ne nag ku saxoon ci xalaat la xalaat tamit nag jokkale woon ko nag ci ay njàqare rek ndax kat dafa yéene woon njàqare aw xeetam moo tax daan na wax ni la walimtum ma aalamu la bakaytum kasira wala dahitum qalila su fekkoon ne xam ngeen li nga xam ne xam naa ko da ngeen jooy loo xam ne lu bëree bëri la da ngeen reetaan loo xam ne lu néew a néew la xam nga nit nag xenu sa njàqare sa famille baax na waaye la gën a mat it dëgg-dëgg ngeenu njàqare jullit ñëpp nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam niki noonu daana dox ci kaw suuf si di dox ndànk waaye ne kon koo xam ne bëtam yi ci suufam daanaka la woon ko xool Cheikhul Kaamil wax na ko wa yanduru laxsan wa wali ardi xaaliban bu daan xool day gendeeku waaye lu gën a bëri sax si suuf la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xool wa kaana ya'lafu wa yu'laf nekkoon na koo xam ne kun miin la te mu miin nit ñi mais ne nit ñi it miin ko lool wa kaana laa yahinu ahadan nekkoon na koo xam ne masa doy dal kenn kaana yërëm saaba yi Ikrimatu bin Abi Jahl yi ku ne xam ne Abu Jahl dëgg-dëgg nag doomam bii di Ikrimatu bi nga xam ne mi ngi dikkal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tuub Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne saaba yi iyaakum an tasubu abaa fa inna sabal mayiti yuzi hayyi wala yabluqul mayit maa leen di watti ndikloo bu leen saaga baayam de ndax kat saaga ku dee dafay lor ku dund te du tax mukk nag ku dee mu daal di jot ca loola kon nag bu kenn ci yéen saaga baayam kon dëgg-dëgg ko yërëmoon ay saabaam la léegi noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas na ŋàññi aw ñam moom kay boo ko joxee bu bëggee lekk su bëggut it du wax dara waaye mas sa ŋàññ aw ñam waaye masu koo tagg it nag àdduna tiit masu koo merloo mas sa mer tamit ngir ci ta bakkanam boo gisee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di mer rek ku xotti ormaay sharia islam la waaye mas sa mer ngir àdduna wala mer ngir ci ta bakkanam ni ko noonu daana dëggal dëgg daan nee na li caaxaan daana nemmeeku saaba yi daan leen laaj seeni mbir maanaam daan nekkatoo koo xam ne daf noonu dund nekk koo xam ne ku sori yitte njàqare ay nitam la ak seeni yitte daana dox si loo xam ne daa fecc seeni problème Seydina Usmaan ibn Affaan daan na wax ne inna wallahi qad sahibna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi safari wal xadari kaana yahudu mardana wa yatbuhu janaizana wa kaana yuwaasina fi qalili wal kasiri mu ne wallahi maa ngi gën ci Yàlla ñun di ànd na ngeen sallallahu alayhi wa sallam ànd ne nag moom ci tukki ànd ak ne nag moom ci teew waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku feebaraan si ñun daan na seet si la koo xamante nii daal am na mbokk mu wàññee ko daa ñëw jaale si la daan nañu dimbale ci tuuti daan nañu dimbale ci lu bëri daan na xare ànd ak ñun mu ne waaye daan nañu dimbale ci lu tuuti daan nañu dimbale ci lu bëri ma sa xeebtun dara nekk noonu Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nekk nag exemple ci mbaax ak ci tabe te loolu saaba yépp seede woon neen ko ak mboolem koo xam ne jege woon na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam seede na loola Jaabir bin Abdullah dafay wax ne maa su'ila nabi sallallahu alayhi wasallam shay'an fa qaala laa ma sunoo laaj Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam dara mu wax ca déedéet moom kay mas wax déedéet benn bindkat doon na wax naan maa qaala laa qattu
ما قال لا قط إلا في تصوده ولو لا تصوده لكان لاؤه نعم mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma sa wax déedéet loolu rek ci buy taaya ba tax doon laagoo ñëw ci laa ilaaha illallah daal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma sa wax déedéet léegi noonu Ibn Abbas doon na wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana ajwadu naas bi xayri moo gënoon a tabe ci nit ñi ci mbaax dëgg-dëgg te loola ñu ko bëggoon ak ñu ko bañ ñëpp ñoo ko seede woon tabe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam walay Seexul Kaamil di wax naan waxabta walam taxsa iftiqaaran wa faaqatan fa ma samahat nafsu bi ma anta tismau fa kam min xakirin kam min qanaatirin maratan fa kam min akirin wa kam min qanaatiri maratan waxabta ila al axdaa wa kullu yafrahu wa fi kulli ayin qad qabarta bi nacma ila kulli aqsa nnaasi juuduka yutrahu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mayee na te mas taragal ak ñàkk amul benn bakkan boo xam ne mas naa tabe comme ni Yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam tabe bakkanam tabee ñaata ay mbol di gëlëm ay géej di gëlëm ñaata ci xaalis la jël yëkkati ko may ko ay noonam ba ñëpp daal di kontaan mu ne ko gàdd gu nekk sax sa xéwal joxe nga ko fa sa tabe gi matale na fa tabarakallah kon ku tabale woon mbokk yi kon xam naa su ko defee ñu taxaw ne fii la ci rafet ci yàlla lépp loo xam ne njuumte la ngeen baal ñu jubbanti ñu seen mbokk leen seen xarit Ousmane Ndiaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.